économique sociale et environnementale nga xam ni moo sabab saa si tembe député yi ñu nga ci assemblée nationale ci wàllu plénière ngir jublu ci saxal loi bi président de la république sàkku ci ñoom ngir kat ñu mën koo amal daal di fiy jële boobu la institution la mu jàpp moom El Hadji Ahmed Aïdara mooy kii gouverner bu fekkee la mu jàpp ni moo gën ci mu mën a gouverner dañ war a ànd ak moom safaanu loolu buñ ko teniree tête mu jëfandikoo kantanam bi ko yoon jàppandal ngir mën a dissoudre assemblée nationale kon moom dafa rafetlu donte député la démarche bi nga xam ni ci le président de la république nekk di président Bassirou Diomaye Faye seetaan leen réaction bu El Hadji Ahmed Aïdara ci 2A TV. mais réew yi ëpp xam-xam ba tax kenn ñemewu ko waaye yéen yëg ngeen ne waa Israël sécurité Amérique ñoo ko yor ba ci Makkatal Mukarram ñu tuumaal leen ne ñoom ak américains yi ñoo yor seen wàllum sécurité Sénégal gii boo égoïstul nga laa wax bu dee yow sa biir rek taxulaa jóg say privilège dañ naan la mettez-vous à sa place mbër dañ naan diw muñal mais kii li mu ko def dafa métti yow tamit nag kii rey doomam ji yow léegi demal nga nekk à sa place waaw demal rek yow nga nekk à sa place nga xool ba xam li may muñ loo nii neex naa muñ léegi képp kuy député képp kuy acteur na dem toog ci place su Diomaye du fi jàll nga ko koy xuppe di ko tiitale loolu mooy doo liggéey juróomi at yi doo fi liggéey fii ba 2027 waaw mais yow te boo nee nii rek liggéey xanaa ñin ñii sax ku ñu bëgg a tëj ci maire yi ñun signé la arrêté affecté la amul loolu di ay chamboulement day am di dénk ko wóoru waxatuma la ak décret bu baax big ba kay yaa koy yor wuy ma jubal jubante réglé woo bu yow ma yor ay fukki diplôme fukk ak juróom-ñett bu la ne teree rek nga ñëw nii lii la yàlla dogal léegi nag assemblée bi moom taxawaay boobu la taxaw teguñu ko fenn fu dul li fi jot a jaar rek moom la nit ñi sukkandiku di wax koo gis mu ne la non mais comment il peut travailler dans ces conditions léegi nag nee nañ conseil constitutionnel nee na ko bu yéegee le 12 mën nga ko tas. septembre. dégg nga même bu nekk loolu noonu sax. avis wu conseil constitutionnel peut-être datu le 31 juillet. bu fa lay député ak le 12 bi ñu leen installé ñu laaj ko avis. mais bu yënguwul. le 12 moom ba xasee ba jot moom foofu moom amatul débat. donc constitution wax na ko règlement intérieur wax ko. d'accord. voilà c'est très rapidement assemblée nationale jamono ñu toll mu mel ni député majorité seen taxawaay daal mooy bañ voté yi nga xamante ni moom la président bëgg ci ñu tas yenn ci ay institution donc mu mel ni daal jamono ji tas la gën a jege que ni voilà. waaw tas la gën a jege te xam naa ne Omar Youm moom dégg naa ko moom dafa conseil député Benno yi nee na nañ rejeté texte bi. waaw Omar Youm waaw loolu moom. xam nga ne li Ahmed wax rek gars yi dañoo taxawaayu. anti-badassier gars yi dañoo bëgg a xeex assemblée. waaw fi mu toll nii nag président moom carte yëpp ci loxoom la ne. waaw xam naa ne daal. léegi nag il faut aussi ñu régler beneen problème bi. beneen problème bi mooy bu ko tasee. constitution bi la ne 3 mois. pour nu ñuy def ak parrainage bi. boo ci dugalee parrainage 5 mois nga jëm jàpp 6. donc da ngay dugg 2025. fii ak 2025 li ñu fa war a voté ci budget naka lay demee tout ça c'est des questions yoo xam ne il faut ñu étudier ko. waaw léegi nag wa ilaa ñu waxtaan rek. waxtaanee ko waaw. diisoo rek diisoo ak député yi diisoo ak premier ministre diisoo ak président diisoo ngir jëriñoo assemblée. dara. moom la Alaaji bu Sall waxoon rek. diisoo mën naa am da jaara. amul dara. moom laa bu leen bëggee të. amul diisoo c'est trop. maama Tati ma amut kon tas moom ci tas lañ jëm. diisoo moom c'est trop tard tas rek. moom daal bu baal ñu laaj député bi loolu bu të bëggee am. la Alaaji bu Sall waxoon rek. maama Tati maam yi wan na maam yi. mu ne la. maam yi wan na bàyyi wan na ndey yi wan na doom yi. mu des Adama ak Hawa. ma wax Adama ne ko na wan na Awa ma jàkkaarloo moom lijjanti jàng. képp. yàlla baax te ñoo moytu balaa Diomaye di mujjee ñun foofu. ndeysaan. waaw kii du war a sax. moom la tata waree. Amadou Mame Diop war na député yi. député yi. war na président commission yi.
wuy ma Diomaye jàkkaarloog Amadou Mame Diop lijjanti député yi yàlla ñu ko sant de. booloo leen ngeen nekk benn de boo leen booloo nekk benn. seen sakkanaay gii kaar boo leen yaakaar ne mën ngeen maa juum ngeen. même par extraordinaire boo leen jàppoon ba ne yéen jaam yi boo leen demoon ba ngeen tëngeen ma ba tëma député yi boo leen demee ba jàpp ne da ngeen tëj Diomaye ba tëgg yàlla ne boo leen demee ba jàpp ne tëngeen ma ba tëngeen ma xam nga nu ma leen di def maamaa taati maam yi laay wax ñu wan na maam yi wan na bàyyi wan na ndey wan na doom yi mu des ñaar ñi leen fi indi di Adama ak Hawa ma wax seen maam Adama ne ko nag wan na Hawa mu wan na ko ma jàkkaarloog moom nii face à face réglé jaami waaye yéen boo leen réglé wulee waaw président commission yi député Amadou Mame Diop damay jàkkaarloog Amadou Mame Diop réglé député xëy na xaw na reetaan lu message bu am solo la ñuy jàllale foog ñu diisoo ko ngir mën ko doxal ci na mu jaadoo foog ñu diisoo ko kenn ku nekk xam ni lii moo yenu maanaa ak lii moo raisonnable mënuñu mukk jàkkaarloo ak Diomaye pour weddi li nga xam ni moom la am comme xemmemteef ci gouverner Sénégal ci doxal Sénégal surtout bu fekkee am na institution yoo xamante ni bii jàpp na ni xaalis dong moo ci dugg boo xam ne jaru ko député yi ci assemblée nationale ña ngay wax naan banqaas yooyu la am na ay béykat am na ay sàmmkat am na ay nappkat am na ay fonctionnaires et après béykat yooyu dañu am yeneen i nattangooy béykat yu soxla bureau bu fajukaay sàmmkat yooyu dañu am nattangooy sàmmkat yu bëgg seen i doom jàngi comme fonctionnaire aussi lépp loo xam ne xëy dañ ciy dugal xaalis pour intérêt quelques personnes au détriment d'intérêt général li ëpp solo te gën mooy ñu daal di ko fay jëlee loolee mooy taxawaay ak réaction bu am solo comme ni ngeen ko seetaane ci waa 2A TV soo si Ndiaye El Hadj Ahmed Aïdara ci précision yi nga xamante ni bii def nañu ko li wër te wër mooy amul kenn ku am nga puissance ngir mën a jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di président de la République président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni jàpp na ni li gën mooy jële fii yooyu lay institution